waa coronavirus moom kañ lay jeex man sama condamné gi ma dencoon sax rës na jeex na tàkk ins bi moom yoratuma dërëm restez chez vous gi moom dinaa ko xoolaat parce que ins bi moom si je reste dans la maison la famille va mourir de xiif xoolal heure bi jot rek 11h léegi du ma ñëw laaj ma dépasse te dërëm yoruma ko il faut ma xalaat dil bu may teg avant muy ñëw comme ça mu bañ ma laaj dépense. Ndumbe génnal fii génnal damay xaru je veux mourir je veux me suicider j'en ai marre de vivre paaka laa yor paaka damay xaru génnal balaa may jam sama bopp. waa nijaay mbaa jàmm la waa kii lu ko dal danga am lu la metti waaw dama am lu ma metti sama condamné bi moo jeex tàkk yoratuma dërëm amatuma sax lu ma joxe dépense gis nga maa ngi rendi sama bopp bul ma téye bàyyi ma xaru. waa kon nijaay yow bu ñu joxe dépense moo tax ngay xaru may ma tuuti ma ñëw yow. nijaay ne bougez pas les mains en l'air bougez nga rek mooy fital naa la. Ndumbe lii mëkk dem la yow kii automatique la de je t'en prie Ndumbe baisse ça wàcce sa loxo. yow xanaa yaa waxoon da ngay xaru bii moo gën a gaaw paaka de bàyyi rek ma yombalal la ko. je suis mort waa koñ bi génn leen ma femme m'a tué avec mon propre mëkk doom. Sëriñ Njaay xool ma fii tiire gu mën a de ci kaw laa tiire di nga joxe dépense wala doo joxe dépense. mais bien sûr joxe dépense par force kay may ma tuuti ma dem kër xaali ñëw jox la ñaari junni. lu tax nga may jox ñaari junni xanaa dépense bi da junni rek. ah waaw junni la kay mais maa ngi tegal beneen junni bi maa la ko may ci xol bu sedd guy Ndumbe na rees ak jàmm.